réalisation ngërëm ku yàlla gërëmul mënoo gërëm wala boo gërëmee du doon dara Sëriñ Tuubaa moo am ngërëmul sunu borom moom la yàlla gërëm te fesale ko nu ne feeñale ko nu ne moomee ku mu gërëm am nga gërëmul yàlla te ngërëmul Sëriñ Tuubaa kat mooy yegg ci yàlla mi nga dégg ñu di ko wax képp ku am ngërëmul Sëriñ Tuubaa yegg nga ci sunu borom yegg nag daraja la jooy am ci sunu borom yegg moom la ñuy wax réalisation effective réalisation spirituelle effective yegg képp ku am ngërëm yegg nga ca yàlla boo yeggee ca yàlla nag ngir ngërëm li la sëriñ bi jox koo gërëmati am na ngërëm la kon maa ngi lay yëgal ni man day sama taalibe yi ba ma amee ngërëmul sëriñ bii wëññeeku naa sama xol sedd na ci liggéey bii nga xam ni moom la nu sëriñ bi jox ma jotal leen ngërëmam li ñu ànd koog man amee ci positif nii na nga seere ni sama xol sedd na gërëm naa leen te man kat sëriñ bee ma gërëm sëriñ Saaliw mii Mbàkke dimbali nañu lool ndax ni ma leen ko waxe woon ci suba tool bii de ko mul ndimbalul Sëriñ Saaliw boo fi ñëwee buñ la ko joxoñee nga am ci ndigal bootul di nga tiit ba say force genn wàll nga di nga ko ñàkk ndax la Sëriñ Ceerno Juuf Lambaay waxoon Sëriñ Saaliw rek noonu na ko Mbàkke waroon na maa xàmmee piisub góor ak bu jigéen kon dey dinaa jël piisub jigéen ja dog ko ay ndoket def ca ay sër ak i musóor dinaa ca wodd képp ku naa ab sëriñ nga ba ci sama sëriñ ndax Mbàkke piisub góor ba danaa ko jël danaa la ko xottil ay dara xottil la cay tubay ak i turki ndax Mbàkke yow rekk yaay góor billaahi Sëriñ Ceerno Juuf Lambaay wax da dëgg jëmm ji xam naa waxi wolof la ñu naa mooy góor waaye du moroomum góor kii dee su ko wax di wax góor kii ëpp góor ëpp lépp lu làmmiñ mën a tudd kii amul moroom yàlla na fi yàgg noo ngi jaan ci barkeb Sëriñ Saaliw yàgg fi te wér ndax yàggam fi dey mooy ndimbalul jaam ñi mooy ndimbalul jamono sëriñ bi ak nekkam jamono ñi ko fekk jamono de nekk ak moom jamono ñoom de bu ñu xamoon ñoom ñëpp danañu àndandooy sant ndax ji jëmm de ku mu taseel ci jamono mucc nga àddina mucc àllaaxira waaw kii du seetaan mukk jaamu sunu borom di tàbbi safara ëllëg képp ku mu dajel de sëb cër mooy sant saa su ne foo toll war nga di ko sant ba di ko feccal noonu de ci la du ne jaageen jëf wasalaam. fii ñu nekk nii moo gën suñu kër yi gën suñu kër baay gën suñu kër ndey lépp sëñ Saaliw Mbàkke ñun dañuy laxasaay rek topp ci ginnaaw sëñ Béthio lu mu wax la ñuy nangu lu mu waxul nanguñu ko lu ñu digal la ñuy def lu ñu digul duñ ko def sant nañu lool sant bu baax di ñaan sëñ Saaliw Mbàkke yàgg fi te wér sëñ Béthio yàlla na fi yàgg te wér ñun dinañ dund ba dee te duñu xam ay dajale ak ay tool waaw lii lépp nag sëñ Béthio moom moo ñu ko yéwéne ñu ñëw ci toolu sëñ Saaliw yii ñu ngi ñaan at mu ñëw dàq ba ca des yàlla na fi sëñ Saaliw yàgg te wér sëñ Béthio yàgg fi te wér ñun daal ñu ngi sa ginnaaw rek laxasaay doon ay Baay Faal loo ñu sant ñu def loo ñu tere ñu bàyyi ko waaw sant nañu nag ci tool yi ñu nekk nii ñu ngi sant waaw ñu ngi sant rek bu ñu sañoon daal lañu fi toog mayeen yee ñetti weer waaw lépp doy na dañuy lekk ñu ngi naan nag yaa ngi bari yàpp waa ngi fi ceeb bi dara manqué wul sombi yi bisaab bi café gi dara manqué wul ñun daal ñu ngi sant bu baax di ñaan sëñ Saaliw yàgg fi te wér jërëjëf. Adja loo ci xam. waaw sant rek ñaan sëñ Saaliw yàgg fi lool ak Cheikh Béthio Thioune yàgg fi lool ak soxnaa mi surtout soxna Mboose ak soxna Aïcha loolu nag moom ñu sant bu wér a wér a wér
naan ba maan